vidéo bi la ñi ngi ci ànd ak agence immobilière Diaspora Sopp Nabi ak Nabi boutique. 54 documents d'éthique confidentielle moo rëccee ci ministre de la défense bu États-Unis d'Amérique dugg ci réseaux sociaux yi jur na coow lu bari Amérique. question bi nag mooy lan moo nekk ci biir documents yi ba mu tiiteel américains yi bi nga xamante ne dugg na ci réseaux sociaux yi. le 6 avril bi nga xamante ne moom la ñu weesu New York Times moo joxe yooyu noonu information. li ëpp ci documents yi nag dafay wax ci guerre bi nga xamante ne dafa am entre Russie ak Ukraine lan moo nekk ci documents yooyu nga xamante ne rëcc na ak lan moo tiitale américains yi ginnaaw bi nga xamante ne documents yi rëcc na léegi laa la koy résumer ci actualité du jour. dama la naan ngir po njoko yong wala sax ma ne la mbaldo dafay dépendre rek ci waxtu bi nga xamante ne moom ngay seetaan vidéo bi comme ni mu la ko waxee bien sûr ci introduction bi le 6 avril bi nga xamante ne moom la ñu weesu New York Times nag dafa nekk benn journal boo xamante ne dafa nekk ci États-Unis d'Amérique dañoo yégle ne dafa am ay documents yoo xamante ne dafa rëccee ci ministre de la défense bu Amérique dugg ci réseaux sociaux yi li ëpp ci documents yi nag dafay wax ci guerre bi nga xamante ne dafa am entre Russie ak Ukraine mu nekk loo xamante ne nag jur na coow lu bari États-Unis d'Amérique en même temps aussi mu nekk loo xamante ne risque bu rëy la ay documents yoo xamante ne yu confidentiel la ñu koy gis ci réseaux sociaux yi. ministère de la défense bu États-Unis d'Amérique nag ginnaaw bi nga xamante ne photo yi génn na ci réseaux sociaux yi wax nañ ne dinañ vérifier authenticité dossier yi c'est-à-dire ñu xool ba xam photo yu wër la wala dañ ko montage rek ngir piéger leen wala dafa nekk photo yoo xamante ne yu wër la. en même temps aussi ñoom ci boppam dëggal nañ ne information yi nga xamante ne dafa nekk ci biir document yooyu noonu dafa nekk yoo xamante ne yu sensible la c'est-à-dire dafay nekk lu dangereux bu fekkee dafay tasaaroo ci réseaux sociaux yi. yemul ci loolu aussi même mën naa menacer sécurité réew mi nga xamante ne moo di États-Unis d'Amérique même source de renseignement bu États-Unis d'Amérique aussi documents yi nga xamante ne moo génn ci réseaux sociaux yi mën na koo jaxase. bu ñu jëlee kàddu yi nga xamante ne porte-parole du conseil de sécurité nationale rattaché au président américain muy wuyoo ci turu John Kirby lundi bi weesu wax na ne dëgg nag xamuñu kan moo fekk documents yi fañ ko dencoon mu photo ko dugal ko ci réseaux sociaux yi li nga xamante ne nag moo ñu ci gën a jaaxal mooy est-ce que documents yi nga xamante ne moom la ñu publier ci réseaux sociaux yi yooyu noonu kese la ñu yore wala dafa am yeneen documents yoo xamante ne dañ ko yore sélectionné 54 yooyu noonu kese dugal ko ci réseaux sociaux yi mu nekk loo xamante ne aussi risque bu rëy la c'est-à-dire bu fekkee ne dañoo yor yeneen documents yoo xamante ne bokkul ak 54 yi nga xamante ne moom lañ photo publier ko li nga xamante ne moo ci gën a xorom nag mooy documents yi bu fekkoon ne ci weeru avril bii la génn daanaka situation bi dina neex a lijjanti mais nag mi ngi génn njeextalu weeru février jàpp weeru mars même sax am na ñeneen ñuy wax ne documents yooyu noonu ñi ngi ko tiré ci weeru janvier documents yi nag pour la première fois ñi ngi ko njëkk a trouvé ci Discord nag benn réseau la boo xamante ne dañ fay amal ay jeux vidéo en même temps aussi fekk nañ ko ci 4chan nag benn modalité la boo xamante ne ki ko moom anonyme lay doon c'est-à-dire du fa bind turam soit dañ koy fekk ci Telegram wala ñu fekk ko ci Twitter wax nañ ne ci ñaari post yooyu noonu fa lañ njëkk a fekk documents yi mais nag bi nga xamante ne américains yi jël nañ documents yi ngir vérifier bu baax a baax am na ci documents yi yoo xamante ne chiffres ya fa nekk dañ ko changé c'est-à-dire foo xamante ne 4 moo fa war a nekk ñu def fa 5 wala foo xamante ne 3 moo fa war a nekk ñu def fa 2. question bi nag mooy documents yi nga xamante ne Amérique lañ ko fekk lan la jotee ak guerre bi nga xamante ne moo am entre Russie ak Ukraine lii mooy réponse bi c'est-à-dire ci biir documents yi da cee am yoo xamante ne dafay joxe information yi nga xamante ne moo xew ci journée bi ci guerre bi nga xamante ne dafay am entre Russie ak Ukraine mais nag ku xam américains yi ak ni nga xamante ne xarañ nañ ko ci réseaux sociaux yi documents yooyu noonu yu ci bari fexe nañ ba supprimer ko ba mu set wecc ci réseaux sociaux yi ba tey ci documents yi am na ci yoo xamante ne dafay joxe situation bi nga xamante ne moo am ci biir terrain bi c'est-à-dire ci guerre bi entre Russie ak Ukraine mais nag plus particulièrement yi nga xamante ne dafa am ci weeru mars mais nag am na ci information yoo xamante ne du joxe guerre bi ci Ukraine yépp mais dafay joxe guerre bi ci benn partie ci Ukraine par exemple lu ci mel ni Bakhmout ba fi may waxee yow ni combat yu bari ñu ngi koy sentir ci zone boobu mais nag yemul ci situation yi kese même aussi tactique yi nga xamante ne américains yi dañ koy jox waa Ukraine pour ñu koy utiliser ci guerre bi aussi dañ koy fekk ci documents yi parce que am na ci yoo xamante ne dafay wax particulièrement ci système anti-aérien yi nga xamante ne américains yi dañ koy renseigner waa Ukraine te sax mën naa ne lii mooy li nga xamante ne sax moo gën a tiiteel américains yi parce que am na ci yoo xamante ne bu fekkee américains yi dañoo yëkkati ay armes jox ko waa Ukraine armes yooyu naka lañ koy utiliser ba mu mën di fonctionner par exemple lu ci mel ni roquettes yi ci documents yi am na ci yoo xamante ne dafay wax armes yi naka lañ koy utiliser même New York Times sax wax na ne am na ci 12 brigades yoo xamante ne américains yi ñoo leen di former c'est-à-dire ñoo leen di jàngal ban système la ñuy xeexee ak Russie am na ci 8 yoo xamante ne nag
américains yi ñoo leen équipé en même temps aussi ñoo leen entraîné pour ñu mën di guerre ak ñi nga xamante ne ñoo di russe yi. ba tey sax ci documents yi am na ci yoo xamante ne dafay wax perte yi nga xamante ne am na ci côté russe moo xam ay soldats yoo xamante ne dañ leen cee éliminer wala sax ay matériels yoo xamante ne dañ ko cee yàq même bu fekkee ci wàllu Ukraine aussi am na ci documents yoo xamante ne la même chose lay wax c'est-à-dire perte yi nga xamante ne am na ci guerre bi. mais nag fii encore une fois dañuy comprendre que ne guerre nekkul ay armée rek même façon bi nga xamante ne dañ koy jàllalee information yi aussi loolu dafa bokk ci guerre parce que wax nañ ne ci documents yi am na ci yoo xamante ne pour Russes yi dañ ko changer c'est-à-dire dañ ko modifier bu fekkee perte yi nga xamante ne dafa jëm ci Russes yi ñu wàññi ko bu fekkee yi nga xamante ne dafa jëm ci waa Ukraine ñu yokk ko pour wane ne Ukraine ñoo gën a sonn ci guerre bi c'est-à-dire perte yi nga xamante ne am nañ ko ci guerre bi moo gën a bari que ne yi nga xamante ne moom la Russie am mais nag loolu dafa nekk ay tactiques yoo xamante ne dañ koy utiliser pour di jéem a jaxase xel yi en même temps aussi pour wane que ne guerre bi yow yaa ci teg tànk même documents yi su li wut mbootu Russie ak Ukraine kese même Washington Post wax na ne ci documents yi am na ci yoo xamante ne dafa wax ne réew mii di Égypte dafay fournir Russie ci lu toll ci 40 000 roquettes te ci commencement bi réew mi nga xamante ne moo di Égypte dafa waxoon ne guerre bi nga xamante ne moo am entre Russie ak Ukraine sama yoon nekku ci. bi nga xamante ne loolu am na nag njiitu réew Égypte bii nii di Abdel Fattah Sisi dafa wax Russie que mu noppi mu bañ wax benn yoon que ne Égypte jox na ko ci lu toll ci 40 000 roquettes liñ ciy ragal nag mooy occidentaux yi yëg ko mu am ak moom problème. mais nag bi nga xamante ne révélation yooyu génn Ahmad Abou Zeid mu nekk porte-parole ministre de la défense bu réewu Égypte wax na ne position bi nga xamante ne Égypte moom la jëloon ci commencement guerre bi ba tey moom lay maintenir c'est-à-dire jàppalewut ni Russie ni Ukraine guerre bi yoonam nekku ci. encore une fois document yooyu noonu suliwaat na yeneen mbóot yi nag mooy réew mi nga xamante ne moo di Corée du Sud dañoo wax ne ci guerre bi am na ci armes yoo xamante ne ñi ngi koy utiliser ci guerre bi te dafa jóge ci réew mi nga xamante ne moo di Corée du Sud mais nag bi nga xamante ne loolu am na waa Séoul weddi nañ ko ba mu set wicc wax nañ ne chiffres yi nga xamante ne moom lañ joxe ci document yooyu noonu dafa nekk chiffres yoo xamante ne wérul mais nag bi nga xamante ne loolu lépp am na porte-parole de la diplomatie américaine muy wuyoo ci turu Vedant Patel mi ngi dalal xelu ñi nga xamante ne ñoo allié wu ak réew mi nga xamante ne moo di États-Unis d'Amérique bien sûr que ne bépp gëstu boo xamante ne war na ci wala bépp enquête boo xamante ne war na ci dinañ ko def ba xam dëgg-dëgg kan moo génne document yooyu nga xamante ne moom la ñuy wax ne de type confidentiel la mu nekk loo xamante ne aussi faw ma préciser ne lu très dangereux parce que am na ci ay xeetu documents yoo xamante ne c'est tellement interdit que ñu koy publier ci réseaux sociaux yi parce que dafa nekk loo xamante ne lu confidentiel la te xeetu mbóot yu nekk aussi mën na ci génn tey nag benn point kese laa leen andil donte nag aussi tension yi yëngu na réew mi nga xamante ne moo di Chine digganteem ak réew mi nga xamante ne moo di Taïwan tension yi yëngu na lool insha allahu taala dinaa leen andil vidéo boo xamante ne dama leen di wax fan la problème bi commencé parce que bu ñu defut attention li nga xamante ne moo am entre Russie ak Ukraine moo nar a am entre Chine ak Taïwan te li ci gën a dangereux mooy Taïwan dafa nekk ab île xam nga bu fekkee Russie di nga mën a wax ne dafa am ay dëkk yoo xamante ne dañ koy baare donte ne aussi Russie ak Ukraine dañoo frontière mais nag bu fekkee réew mi nga xamante ne moo di Chine ak Taïwan ci diggu île la nekk dans ce cas là bu fekkee ne Chine wër na ko ndoom rek musiba mën na am mais tey nag comme que koor gi daf ma jàpp moom bii kese laa leen andi mu nekk point boo xamante ne dama ñëw pour leeral leen ko di leen jox dig daje insha allahu taala ba suba ak beneen actu boo xamante ne mooy gën a yaatu di leen ñaanal aussi kooru jàmm. yéen ñi doon laajte gamme de haute qualité ay produits de classe ay produits de marque ay produits de dernière génération yéen ñi doon wër produit aloe vera yu baax yi disponible na ci Nabi Boutique bépp façon crème de aloe vera moo xam Mind Master liquide extrême wala sax Vita active bàyyiwul dara yéen ñiy jàmbat problème mu ndigg wala yax yuy ruux wala sax léeg-léeg sa wee di teggeeku contactel Nabi Boutique même su fekkee da nga bëgg a perte poids jarul ngay régime contactel Nabi Boutique mu jox la ci aloe vera yu baax yi da nga bëgg a am teint bu rafet ba ku la gis sopp la contactel Nabi Boutique numéro de téléphone 0039 375 735 34 51 ma baamtu ko 0039 375 735 34 51 moo xam yaa ngi Europe wala yaa ngi Sénégal bul hésiter contactel Nabi Boutique avec Nabi Boutique aajo yëpp ay faju ak gamme produit yu baax yi. Agence immobilière Diaspora Sopp Nabi di expert en transactions immobilières leader dans le secteur de l'immobilier fii ci Thiès moo leen di proposer 5 volets de service la vente et l'achat de terrain la construction et la vente de villas type F2 F3 la gestion de biens immobiliers la promotion immobilière et la consultance qu'il s'agisse d'achat ou de vente de terrain yaa xam da ngay jënd terrain wala da ngay jaay terrain yaa xam da nga am ay terrain yu bëri bëgg ñu liggéeyal la ko da nga bëgg kër F2 wala F3 xoolal
agence Diaspora Sopp Nabi ñoom kat dañoo am une maîtrise du marché am connaissance du marché local war la mën a guider taxawu la jàppale la ci say projet. À l'agence immobilière Sopp Nabi nous nous engageons à vous apporter un suivi de qualité, de la réactivité et de l'honnêteté pour que votre projet devienne une réalité. Afin de vous proposer la solution immobilière répondant au mieux à vos besoins et aspirations, l'agence immobilière Diaspora Sopp Nabi prend le temps de bien vous connaître afin de vous permettre de faire le meilleur choix adapté à votre situation. Képp ko doon bëgg terrain bëgg suuf bëgg kër wala nga am ay terrain bëgg ñu jaayal la ko loolu suñu liggéey la te dañ ci honnête lool mën ko lool ñëpp ràññee ñu. Nous sommes sur les 2 voies de Nguent à l'immeuble Sopp Nabi villa numéro 107 à quelques mètres du rond-point de la ZAC de Nguent. Mën nga ñu woo ci 77 094 83 30 77 094 83 30 ou le 77 244 15 45 77 244 15 45. Agence immobilière Diaspora Sopp Nabi dama leen a naw jox leen seen cër respecté leen ndax seen liggéey bu set te sell.